mbokk yi tey nag damaa ñëw jox leen benn secret boo xam ne ñaar lay def ñaar secret bii ñi nga xam ne wàllum ndoog moo leen tax a jóg tasxiir dégg nga ki nga xam ne tey sa jëkkër wala sa jabar wala ki ngay bëgganteel nga bëgg nit ki jublu la lool bëgg la jox la bopp ndax ñu bëree bëri dañuy am situation yooyu da ngay nekk ak nit mu bëgg la ngeen bëggante ngeen ne si jàmm bi da ngay xëy un jour rek gis jafe-jafe yi di ñëw nit ki di la woon ginnaaw xuloo tey juboo suba doo xam lu ko waral ñaareel nag da leen di aar seen diggante yi sëy yeeg diggante yeeg lépp ndax nit ki jamono ji muy neex fexeel nga fagaru nga protéger tey sa sëy wala sa couple su ko defee dara du ko mën a yàq nga mën a dund ak jàmm ak ki nga nekkal parce que werante mënta ñàkk ak xuloo mais yooyu moom ay mbiri àddina la waaye nit ki wan la ginnaaw bàyyi la nga gis ne ki bëggatuma yooyu moom mun naa am ay saafara te maa leen si jox secret boo xam ne si banana lañ ko liggéey ak limon si seen ñaari garab yi dinaa si gën a ñëw am na si tam beneen fànn boo xam ne si wàllu kaaraange lay dox ak ubbeekaay moo tax tey ma ne ñaari secret la yoo xam ne moom la làmboo muy ñaari garab yi waaye rek nii nga ko war a fekkee nii nga ko gisee pour ñi nga xam ne nag dañuy bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir sa mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante bu ko defee incha allah mu ngi yónnee message si numéro boobu doon 76 605 63 19 am na whatsapp incha allah kon secret bi lu yomb la mun naa wax ne yomb na wala yombut ça dépend si ko koy def waaye boo ñëwee garab gi nii nga ko war a gisee limon bi ak garabu banaana bi nii la war a taxawee limon bi dafa war a nekk sa càmmoñ limon bi dafa war a nekk sa ndeyjoor banaana bi nekk sa càmmoñ nii nga ko war a gisee ndaxte lii maa ngi ko gisee Gàmbi mu nekk nag xam-xam bu yéeme boo xam ne si mag lañ ko jëlee dégg nga bu fekkee ne si wàllu noob la yow nga xam ne tey dafa am koo xam ne bëggoo mu woon la ginnaaw bëgg nga nit ki même bu fekkoon dafa la woon ginnaaw sax bëgg nga mu dellu si bëgg nga nit ki chaque jour lu mu gën a xëy di la gën a bëgg li mu gën a xëy di la gën a bëgg su ko defee incha allahu taala li ngay def mooy da ngay fexe nga bind sootu mulk muy sorot boobu nga xam ne lu yéeme la sootu mulk ngay bind ba mu jeex nga yaatal miim yi te yow mi koy def nag ngir yàlla def ko si farat bu ko def si yëfi caaxaan parce que lii boo ko defee jeex na lii moom amul naatable man garab gi yàgg naa ko wër naa ko ba sonn ñaari at maa ngi koy wër dégg nga waaye damaa xam ne danger goo xam ne wala doy na waar goo xam ne képp ku koy def na si jublu farata nit ki moom dana la topp dootu la baax ba illaa yom bi picc ak pelle moo leen séparé waaw dana la bëggul lool jox la gëdd jox la cër waaw da nga dem ba loo say jaaxal la kon nag boo bindee sootu mulk ba sootu mulk bi jeex nga bind sa tur si kaw bind turam si suuf nga tëj mii mi soo paree mbind moom noonu da nga koy jël nga teg ko à côté après nga bind sootu yaasin mu bind boo yegg sootu yaasin benn yoon nga koy bind mu bind boo yegg nga bind sa tur bind turam ba mu jeex nga jël ñaari kayit yooyu noonu taflante ko nga gas reenu banaana bi garabu banaana bi nga gas ba am reen bi tuuti nga def ko si nga teg ko si kayit gi nga jël reenu limon bi gas ko nga jot reen bi xëcc def si kayit gi soo paree nga boole ko ñoom ñaar nga lem ko su ko defee seen diggante gis nga seen diggante ni ñaari garab bi seen diggante noonu foofu ngay wàqi nga suul ko seen ñaari diggante jeex na yéen ñaar seen diggante boobu noonu kenn du ko yàq te lu muy gën di xëy loolu lu muy gën di nëb di gën a dem nit ki dala gën a bëgg te seen diggante dana neex lool ba dem ba yem la kon nag xam-xam duñ ko nëbbu nañ koy joxe pour ñëpp mën see jëriñ kon nii ngeen ko gisee nii ngeen ko war a defee bu dee nag yow da nga siy jublu pour nag aar sa yaram pour ubbeeku pour nangam yooyu xobe ngay wut waaye nii nga koy gisee rek waxuma nga dem jëlee xobi banaana fa dem jëli xobu limon fay déedéet nii nga koy gisee parce que lii yombut waaye danay faral di am nag boo ñëwee nag nga jël si xobi banaana yi jël si xobu limon yi dégg nga su ko defee nga jël weer ko ba mu wow def ko sunguf moom tam di si suuru di si sangu jeex na da nga aaru da nga am xéewal da nga am wërsëg say mbir doona dox te kenn du lu mënal dara incha allah waxuma nag nga dem jël sa banaana dem jëmbat fii dem jël sa kii dem jëmbat fii di xaar déedéet lii nekkul lu ñuy créé lii yàlla moo koy dogal nga ñëw am foo ko romb gis ko fa wala nit ne la lii kat gis naa ko place sàngam dégg nga kon mu ngi noonu def leen ko si farata incha allah yal na yàlla aar ñu sàmm ñu dafa ñu jàmm ak tawféex ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu